Assalamu alaikum warahmatullah. Oke, yene ngi ci Morola TV. Wow, di wax ne ñu ngi doon tay conférence de presse Amdi Mustapha bi au parcelle Prod Bay Mbongdong Record. Wow, instant bi yalla def na jamu def nañ ko ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdullahi rabbil alamin di def ben affaire bu ndaw ak wa Morola TV bi nga xamne sen dom la joge fa wala delo wat len album bi nga xamne mom la genné tay inshallah ñu yaatal ko toj ko ñepp gis né carrément doomu Morola bi indina lu bes indina bagage indina lu nga xamne ni moy meñefu Morola waaw di wax né mu ngok ak producteur wa Amdi sunu frère la sunu dom Amdi sunu frère la sunu doomu nday la dañoo yag ak mom bon tay yag bo gis amna day am jeriñ yak bobu nak ak sagesse bi ak ngor gi ak respect bi ak liggey bi ñu bok mom mo jur tay ji ñu def Amdi ñu produire Amdi muy produire production bo xamne ni du lu ñuy regretter ndax Amdi il est talentueux xam nga voilà quoi yeman yok ci rek lu sahabo wax Amdi machallah yalla def na mu genné album bu rafet machallah lepp nek ay thème souvent album reggae yu bari day am ay classe wala dara mais ki mom album tem lako def mu nek album bu nak am doole ci biir wa album de neuf titre tudu batu ginaaw wa mu nek nak lepp ay conseil ay ñaar ak ay solution mo nek ci bi album bi ñi ngi ñaan nak ñepp ñu dem deglu ko xol album bi ndax ñeeruñu senegal la ñeeruñu morolan la wa mu ngi ni nak mu nek nit ku bax nit ku neexal ligeyal nit ku meul lu muy def tamit wa ñi koy sante diko gëreem diko ñaanal succès diko ñaanal ndam tay contane nañ ci conférence de presse bi ndax wa kërëm ñew nañ wa dëkkam ñew nañ ay xarit dem demb ñew nañ lool day wone ko gora la ko am couleur la ko am ko am ay nitam la ko mën dembam la wa ñi koy nuyu diko sante diko gëreem diko wax na nak premier pas bi la rek li ci dess mom ci kanam yalla xam nga yalla ngi fi dina bax inshallah na japp baña bay musique dafa metti li dess nak mo gëna metti moy promotion bi fexé album bi ñu koy jaay mu gën Senegal dem fanen vidéo yu bax ñu mën ko am ak spectacle digne de son nom wa yalla nako yalla motali yalla nako yalla sam ñu jox ko cadeau gi rek wa mom mu sante ci cadeau wa avant tout dama yokku ne waaw na wa Morola jema fexé jema def le tout ba jënd album bi yépp CD bi 5000 la clé bi 10000 la doomu Morola la wa ndout la wona ne ne experience bi amna kon nak nañ ci japp gaay lepp xam nga gaay tenk nañ ko wa Mbongdong Record ñu ngi rafetlu affaire album bi mu ngi ni comme niko sahaba waxe clé USB bi mu ngi jara 10000 francs CD bi 5000 nako wa Morola yépp xam nga jënd quoi wa lol da lañ am liñuy wax xam artiste bi amuñu lén lulul xam diko gërëm quoi parce que rafetlu nañ affaire mi ngi nice ma ngi jox gaay wa Black Muslim affaire bi nice ñukay rafetlu diko ñaanal yalla lum ci bëgg mo xam lum ci bëgg yalla nako ci yalla defal ndam bu amé bu ci amé ndam rek Morola am ci ndam kon ñun ñëpp wa Morola nañ nek ci ginaaw Mustapha jappalé ko ci limu nek jappalé ko ci lum bëgg ndax nit ki aussi tam bokay jappalé dang koy jappalé ci lum bëgg budé lim bëgg neexna yalla te gëm na ni carrément lim bëgg neexna yalla neexna yonenti bi kon bu neexé yalla neex yonenti bi rek ñun jam yi war nañu mëna neex quoi kon ñun jam yi war nañu mëna neex te ñu nek ci ginaaw avec une cœur ouvert ci mom ñaanal ko yalla avec une cœur ouvert aussi tamit lepp lu mu bëgg ci li mu nekké ni rek yalla jappalé ko ci barki yonenti bi amatu no solo ha waaw gis ngeen li gaay wax non la fa démé waaw ma ci wo dom Morola yépp tay album bi disponible na tous les plateformes yo xamanteni bon képp ku ko bëgg xam bo mo xam ngay dom Morola mo xam xam bo dom Sénégal ak fo muuti dëkk ndëk ci aduna bi yépp waaw xam bo amna côté yo xamanteni bo fo woté rek di nga jot album bi que ce soit que mu nekk waaw numéro yi nekk ci album bi ndong ndong waaw omso tamit képp ko xamanteni bu Morola TV boko contacté di nga mëna jot album bi Black Muslim tamit aussi képp ko contacté ku yor numéro ak xambo ñu jotalante numéro yi aussi quoi ñuko soxla waaw en tout cas ñu ngi bëgg tay ci bis bi parce que yalla def na ci ndox mu sedd te li lañ doon ñaan waaw liggéey nañ ko war ko génné ñu doon xaar ba bis bi jot bis bi nga xamanteni mom lañ ko wara tuddu nañ ko tay avec xambo Black Muslim Mustapha bu Black Muslim ak ndong ndong lepp jaar yoon contane ci ñepp nak di wax nak koy ko Morola bëpp na ayon xamna album du ré waaw xambo yenda bokuri mu liggéey ri tamit aussi ngir doon yoron xamna doon lam album xamba doon sigro doon kelo xamba su ko defé mu ñu gën yeen sañ fi quoi